mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi tey ji fi ñuy tàmbalee li gën a fees ci xibaaru météo yooyu mooy jant bi dina fenk bu baax ci bëccëg bi loolu nag ànd nag tàngaay bu tar ay fanweeri degré juróom-ñaar ba ñeent fukki degré benn ñu am ko ci bët gànnaar bi ak digg réew mi ñu xool niir yi ni muy tëddee ci Afrique sowu jant ay niir am nañ ko comme démb niir yoo xam dina takku lool ci côté Mauritanie bi laal tuuti ci côté bët gànnaar réew mi diggante Matam amee nag du nëbb jant bi bu baax parce que tàngaay bu fes nañu am ci bëccëg bi parce que ngelaw li nga xam day upp jëm a géej mi ngi fi ba tey mais day cof rek diggante Ndar Ndakaaru jëm ba Casamance ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy tàngoor bu fes nañ ko am daanaka ci guddi gi lu bëri ñu amoon démb nañ am ñaar fukki degré juróom benn Dakar ñu am ñaar fukki degré ñett ñu am ko diggante Casamance bi dañu gën a tuute mooy diggante Kaffrine ak Kolda mu am ñaar fukki degré ñaar ci guddi gi bu ñu demee ba ci kaw ñaar fukki degré ñett la ñuy am fële ca Ndar fa muy gën a tàngee mooy Podor mu am ñaar fukki degré juróom benn bu ñu demee ba Matam ba côté Bakel ba Linguère foofu ñaar fukki degré ñeent la ñuy am ci guddi gi ñaar fukki degré ñett ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou ngelaw yi nag mi ngi upp doo tey mais ngelaw lu bëri ngelaw lu jaas day commencé di am tuuti ànd ak mbooyo loolu mooy indi tàngaay bi nga xam dañ koy am ci guddi gi jëm ci fajar gi bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool nu muy demee tàngaayu bëccëg bi dafa nu muy demee fa muy gën a tàngee nag boo leen xoolee diggante Louga Diourbel Linguère foofu yëpp na am ñeent fukki degré dem nañ ko am Matam ñeent fukki degré benn foofu mooy jël raw gàddu bi fële ca Bakel ak asamaan soo xam dina leer bu baax jant bi day fenk bu baax ci bëccëg bi fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Podor bu ñu demee ba ci côté Ndakaaru mu am fanweeri degré Ndakaaru mooy gën a tuuti la ci bëccëg bi Ndar na am fanweeri degré juróom ñu am ko Ziguinchor fanweeri degré juróom benn Sédhiou ak Kolda mu am fanweeri degré juróom-ñaar bu ñu demee ba ci penku bi nag fanweeri degré juróom-ñett la ñu am diggante Tambacounda ak Kédougou ak asamaan soo xam dina fenk bu baax ak jant bu fës ci bëccëg bi loolu nag mooy tax ñu am sax tàngoor bu fës boobu donc mbokk yi bu ñu ko tënkee am nañ sedd boo xam ne dina commencé am ci fajar gi mais nag tàngaay bi nañ ko gën a am ci bët gànnaar bi diggante Matam Bakel ba côté Podor foofu nañu am ñeent fukki degré ak lu tegal bu ñu demee ba ci bët gànnaar diggante Tambacounda ak Kédougou foofu fanweeri degré ak juróom-ñett la ñuy am ak asamaan soo xam ni jant bi na fenk bu baax ci bëccëg bi mbokk yi donc loolu la ñu amoon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam